jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de Ousmane Sonko ginnaaw kon biñ ko yóbbee foofee ca Cap Manuel administration pénitentiaire bi mu mel ni kon mbir mi da cee rek pattiral ginnaaw avocat Ousmane Sonko yi nga xam ni kon wax nañu foofee ca maison d'arrêt bu correction di MAC ak Cap Manuel ginnaaw kon ñu déggoowuñu benn yoon ak médecin bi nga xam ni moo doon topp Ousmane Sonko di ko rek daal di faj foofee ci hôpital principal. ginnaaw googee ñu ni kon ab communiqué la ñu fësal ci service communication bu administration pénitentiaire muy wane ni kon avocat yi ñoom yëguñu ci lenn ni Ousmane Sonko kon dinañ ko rek jëli daal di ko yóbbu ca kaso bu Cap Manuel ca noone kon ñu bëgg leeral askan wi rawatina nag administration pénitentiaire bi ginnaaw kon ba ñu jëli Ousmane Sonko yóbbu ko nag génne ko ca réanimation dogal bi kon ñu ni médecin yi yëguñu ko benn yoon ca noone kon la ñu wax ni kon recommandation ak médecin yi nga xam ni kon fësal nañ ko ci ab document lañ ko rek gisee jëm nag ci ñi nga xam ne ay visite lañu maanaam ña koy seet si ñoom nag ñu ni kon ña ngay woy rek di ñëw ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci loi bi waaye itam rek ak la nga xam ni moom lañ fa daal di teg. wàllu parrainage Ousmane Sonko ginnaaw rek kon biñ ko rek yóbbu foofee nag ca DGE mbir mi rek jëm ci wàllu nag fiche de parrainage yi ñu ko war a jox moom Ousmane Sonko ak Thiendella Fall ñu ni nag ginnaaw gi kon chambre correctionnelle bu tribunal grande instance bu Ndakaaru moo yore mbir mi ca loxoom moom leader bu Pastef bi kon ñu ni citation directe rek lañ ko rek daal di yónnee ak directeur général des élections yile suñu sukkandikoo ci suñu naataango yile di waa Les Échos.